واجب الطاعة هادي محبة كذا اتباع الذي يأتي من الأمم وصلي يا إلهي وسيل أبدا على محمد المختار في البلاد لحل على ما تقالوا إن آدم تأمل سنتي من جملة الإمام وصلي يا إلهي تصبيا انت وسيل أبدا على محمد المختار في البلاد وليس نفع على حب بلا عمل وتابعا سنة المختار تغتنم صلي يا إلهي ودم على محمد المختار في القدم وكثرة الشوق في لقيا لسيدنا من العلامات يبلو ذاك والأمام صلي يا إلهي ودم على محمد المختار في القدم وكثر ذكر صلاة ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة دينه ثم نصرة ديني ثم نصرة دينه ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة دينه ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة دينه ثم نصرة ديني ثم نصرة ديني ثم نصرة ناصر الحق حق بالحق طلعت الحق ناصر الحق حق بالحق طلعت الحق يتيم طريق الشيخ تجد تبي الجنة يبو سيجابة يبو سيدوم ستي جريجر أكندا يكباي فانكندا يكباي يخشكم فانكندا يكباي كل ما يجابر تبي الجنة كوشا ما يجابر متبي الجنة ليلا مودا وخجا خاي أي وقم تودي ما مودا كو وقت مودا أي وقم تودي ليلا مودا وقت آس أي وقم تودي منكو تقفوه تيري يالا بي موي القرآن أغا حدثي وير تكتش إجماع كل مودا أمنا لي تشاري أبو أغا حقيقة بو بوصب شيخ يو بلنغا دون واليو بوصب شيخ مي يو بلنغا دون واليو ما مودا كوا ولن يموت من يحب شيخنا إلا إذا سار وليم بيحتينا وليم بيحتينا بكين جري وقي تبي الجانا جيجيني جري وقي تبي الجانا سبي ماما جيجاري تبي الجانا لخشكم سبي ماما جيجاري تبي الجانا سبي سرين الله جيجاي تبي الجانا سبي
soppi Sëriñ Maxtaar Njaay tabbi aljaana soppi Sëriñ Mayib Njaay tabbi aljaana soppi Sëriñ Taala Njaay tabbi aljaana soppi Sëriñ Mbaye Njaay tabbi aljaana seeti Mamma Gay Njaare tabbi aljaana soppi Sëriñ Mara Njaay tabbi aljaana loxo ca kaw soppi Mamma Gay Njaare tabbi aljaana soppi Mamma Gay Njaare tabbi aljaana dokki Njare waqiile tabbi aljaana taxalluqu ma qad jaa min siyame وسلم يا إلهي وتي الله أنا مرالا المختار ذي الخدام waaye maa ngi ñaan ko ne fa nga toog jógal taxaw toogaa ñu màggal Seydina Muhammad Rasulullah ta'zimuhu waltizam hina tadhakkaru hubbul Qur'an wal ashabil kiram وسلم يا إلهي وتي على مدانا المختار في القدام إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواق والسلام وسلم يا إلهي وتي على مدانا المختار في القدام يا من يريد جنانا خلدي يسكنوها فقد من طلب المفتاح تفترم وسلم يا إلهي يكون فيني أنا كساري سنبت مدينة أنا مدالا المختار في الخدام يا من يريد جنانا خلدي يسكنوها فقد من طلب المفتاح تحترم وسلم يا إلهي وتي على المختار في القدام وإذا أتاك كان مسرورا يقال كن مسكوجو لير مسني مل لير مسني تول جين مسكوجو لير بني تسجل جين مسكوجو لير بيتايا جين مسكوجو لير بني لاكال جين مسكوجو جانك جاي نامبال ميدي تجين جاي نامبال سوما ديوكو muy macci baaraam meew di ca génne jigéen mu sikkee jël jànq jëy nampal meew di ca génne yeeg jëy nampal soow ma di yokk muy macci baaraam meew di ca génne jigéen mu sikkee jël jànq jëy nampal meew di ca génne yeeg jëy nampal soow ma di yokk muy macci baaraam meew di ca génne jigéen mu sikkee jël jànq jëy nampal meew di ci génne yeeg jëy nampal soow ma di yokk ay muy macci baaraam meew di ci génne jigéen mu sikkuy jur moo jara tantal na bi jar nga màggal yaa jara màggal na bi jar nga tantal yaa jara màggal na bi jar nga tantal liir bu ñu tantal njara wàqi di ko gàmmul liir bu ñu tantal xale yi njare di ko gàmmul liir bu ñu tantal waa njare di ko gàmm liir bu ñu tantal sëti maga yi di ko gàmmul liir bu ñu tantal waa njare di ko gàmmul tiijaan yi ñëw murit yi ñëw xaadir yi ñëw laayeen yi ñëw kenn ma sene mel jigéen ma sukkoy jur soo bëggee jëkkër sëñ Mansour ñaan soo bëggee soxna bàyyi Mansour ñaan
Cheikh Tidiane Sy fay la suuf la Cheikh Tidiane Sy moo bari xam-xam ka Cheikh Tidiane Sy fay la suuf la soo bëggee gàmmu soo bëggee jumaay mbaa conférence sëñ Abdou ñëw yor service bi sëñ Mansour Sy yàlla na fi yàgg sëñ Mansour Sy yàlla na fi yàgg sëñ Mansour Sy yàlla na fi yàgg Cheikh Tidiane Sy yàlla na fi yàgg Cheikh Tidiane Sy yàlla na fi yàgg sunu baay Abdou yàlla na fi yàgg loxo ca kaw sunu baay Abdou yàlla na fi yàgg Sidi Ahmed Sy yàlla na fi yàgg Sidi Ahmed Sy yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Mansour yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Mansour yàlla na fi yàgg Papa Malick Sy yàlla na fi yàgg Papa Malick Sy yàlla na fi yàgg sëñ Maodo Sy yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Abdou yàlla na fi yàgg Mansour Jamil yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Ndiaye yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Ndiaye me yàlla na fi yàgg sëñ Mbaye Ndiaye me yàlla na fi yàgg Mara ak rakam yàlla na fi yàgg Mara ak rakam yàlla na fi yàgg Mara ak rakam ñoom it yàlla na fi yàgg Tiwaawan njare waxe Tiwaawan la Tiwaawan la dine Tiwaawan Tiwaawan la njare Tiwaawan la Tiwaawan la dine Tiwaawan la Tiwaawan la waxe Tiwaawan la kenn mësu ko liir ba daal kaana maktoonam bila alamay wasalli ya ilahi wajiyana abadan ala muhammadana mutar fil qiyam wasalliyan bil wasi'il hakim على الرسول سيد الكريم من سيد حاج مالك من عين الوجود سيد الوجود صل عليه باسمك المجيد ñu ni suñu maam borom Tuuba mu ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fil bara ya samari lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi سرا وجهرا في البرايا سمدا لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمدا لم يبدو مثل المستوى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدا مد لنا الإسلام والكفر معا وبالنصيحة لكل سمحة يقود بالظاهر والباطن من أطاعه لله في كل زمان خادم خدمته عن العيوب أدبت والاستقامة وصفوا وهبا لبان كون المصطفى رئيس
لكل من قد فضلوا رؤوسا لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضلوا رؤوسا والقدم فوق كل رقبة منه استغار الخر كل منقبة محمد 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 مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي محمد مثاله لم يأتي فيما مضى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا السلام عليكم نكو ñepp jox hadith sel kharit nako ñepp jox hadith Muhammad sallallahu alayhi wasallam nako ñepp jox hadith Sëriñ Tuubaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam nako ñepp jox hadith Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku fene nako jox hadith Muhammad sallallahu alayhi wasallam nako ñepp jox hadith Sëriñ Tuubaa sakum la khair ثبت أن ربنا لم يريد مثلا له ومثله لم يرد سنگ بيت مدينة له سيادته له البراعة يوم ألست ولد شفاعة هو النبي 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 والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل هو النبي والرسول والخليل سانغ بيت مدينة وهو الحبيب هو الإمام ودليل برأه البديع من غير جمال وصانه القدوس عن غير كمال سانغ بيت مدينة كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار عند سمد بغوثة دعيت أو غيثة يمان شاة له قمر عدت فلا تهم وصلي يا إلهي يكسب ينتبه لفلوان أبدا على محمد على مختار في القدام بغوثة يو شاة له قمر عدت فلا تهم وصلي يا إلهي وسيد أنا محمد على المختار في القدام Sëriñ Mansour borom daara yi neen bari na kuy jàng Taysiir te ne bayit ba ca jëkk xamoo ko ñu ni borom daara yi mu ni Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu daa mës a ñëw ci benn dëj ustaas nee bi fekk ñu wut benn lay def ci suuf ku jàng ñaan yi rek wol ci layu bi ne Seydi Hadji Malick ni lii lu ngeen koy doy ñu ni dañ ko bëgg a sotti ci bàmmeelu néew bi ndax mu jot ci yool bi Maodo ni matu ko kay yàlla mi dégg te wax a góor soo waxee mu raw fa Baye Mbaye doon na daan na wax ni yàlla mi dégg te wax a góor soo waxee mu raw fa
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد سيد أحمد سمام بابا كرسي ñu ne ko yàlla ne moo gën a jege bu mu xolu jaam moo xol ni mu nekke ci jaam nu ko yàlla gën a jege borom samam Sëriñ Babacar ni élimaani njare wàqi fi muy sujjóot nga yëkkati sa jaada bi te yëgu la roof fa junni bi tegaat sa jaada bi ne bu ca dëppee jëwam itam yaa ko gën a jege junni bi yow ma ko fa roof samaam yër aaya bi walillahi al asmaul husna moo tax mu tilka al amanatu takfi man takunu law muballiran yamanul isala yàllaaw ne mooy bay bi jëkk ci tey si 1885 ca ndomba Sanjiri ca waalo seen maam Maodo yër aaya bi walillahi al asmaul husna fad'u biha yàlla ne maa moom tur yu rafet yi woo leen ma ci ñaan ma ci ma may leen xoolal 18 lii du 18 la lii nag 81 boo leen boole 99 mu nga tàllal yàlla seen maam Maodo yër aaya bi rangale asmaullahi alxusna yi ca ndombo Sanjiri ca waar muy 69 abiyaat cey Maodo mu def fanweer ak ñeent tegaat fanweer ak ñeent waaye jël rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala unuwan rabbi allah jël rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala unuwan rabbi allah jël rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala unuwan rabbi allah roof ci digg bi muy 69 abiyat 34 rabbun ne ci digg mu tegaat 34 cey moom fam koy weere gaalu loo cogi teer ñu ni ko soxna Roqaya Njaay am na gan gu góor mu ni Aboubacar mooy borom bone kaare bi mook tey séera maase waay Sëriñ Mansoor borom daare yi neen bari na kuy wax ci xilaas te ne bayit ba ci jëkk xamoo ko ne Maodo day jàngal taalibeem téere bu ñu naan Qurratul Absar téere siira ci dundu Seydina Muhammad Rasulullah taalibe bi nit ko góor gi téere bi daa indi xawsatu ni ab gàtt la ñeel Seydina Muhammad Rasulullah indi xaysatu ni ab gàtt la ñeel Seydina Muhammad Rasulullah ma lay laaj ñaari gàtt yooyu nu mu demee Seydi Hadji Malick ni ko téere bee juum benn gàtt bu am ñaari tur la Serigne Mansour ne bu ngeen ko bëggee dégg yéen waa Njare ne mu ngi mel ni nga ni Mansour mbaa nga ni Sóora ne nga ni Cheikh mbaa nga ni Maktoum ne nga ni Abdo wala nga ni Dabax Maodo ni bi xaw sëtin la doyat awa qaysatin yamanun shatula qamarun udat falatihim wasalli ya ilahi ku sopp yonent bi ya abada ana مدانا المختار في القدام غوثة يو شاتل قمر ذات فلاتهم وصلي يا إلهي وسيد الملك مدانا المختار في القدام غوثة شاتل قمر ذات فلاتهم وصلي يا إلهي مدقوي شاتل أبدا أنا مدانا
المختار في الخدام غوثة الدر غاني خلاص سابي من سورة ساتلو قمرون أدت فلاتهم وصلي يا إلهي لكوي دوغل تي بير وسيانا أبدا توايدو دمبنا على المختار في الخدام غوثة الدر غاني شيخ تيجان سي فايل سفلا ساتلو قمرون أدت فلاتهم وصلي يا إلهي سمامك أبي وسيانا أبدا على محمد المختار في الخدام غوثة الدر عبد مسلطون موتوتون ساتلو قمرون ذات فلاتهم وصلي يا إلهي وسيانا على المختار في القدام إني موضوع بكرك درمان مني تالفنا نوني تيميري أبيات نيافك بن تالف لقد هاجا فلا يوخينا سين أردنا نغوك جلل فيك تيمو مسانك بيش مدينة فدنياكم الهاكم إذا عاقني القضاء عن الزور من دار الحبيب خليل ننسى مدن من تنيخ فيك تيمو مسانك بيش مدينة فكيف يطيب العمر إن دمت هنا وهن الذي لولا ضاع السبيل وهن الذي در يتيم وجوهر سنگ بيج مدينة جسيم وإبريد الزهور بسقيل motax ndeysaan yonent bi moo foor sëriñ bi yaay waxtaan gam waaye xoolal rahma mooy taw tool yéefar mooy taw tool jullit rahma xéewal ñëpp ne rahim na mooy yërëm ëllëg ki ko soob kon fële la war a daw ëllëg la rahim di daw waaye mu adressé ko yonent bi fii ci àdduna laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim moo tax Baye Mbaye doon na sa góor ga ne dama laaj Serigne Cheikh Tidiane Sy def leen nii ci borom Gaynde Njaay ni ko mal farqu bayna rahma واللطفي والرأفتي لتقل رؤوف رحيم أك لطيف نسرين شيخ نمام باي رحيم يتوي داي دال با نوبي ني لا مسا te moy balo la yalla yërëm nga faat ay déglu leen waay ne latif nag mooy bu yat wi dal ay yàlla bu yat wi dal moo tax jigéen ñi buñ tollee ci wasin ndeysaan nga dégg leen ñu bàyyi tur yépp jël yaa latif yaa latif yaa latif ay yàlla ñeewante mooy bu yat wi dal ñu ni borom Gaynde Njaay mu ni rauf nag rëfa déggoo سماحته تغني المريدين عن ندى ورأفته بالمؤمنين عن السير moom la sëñ Cheikh wax sëñ Bakka ba tax kilifa mooy xajoo njaboot loo ko def rek mu xajoo ne fa nag rauf ne jigéen gi am doomam mu am ñetti fan demul kabine seere ne soxna si
jël saabu xale bi yàlla dogal mu yeweeku tojal ya mu tojal la muy xeeñ na mu neexe ci xol ndey ja ngir satisfaction bi mu am ne ku ko amul ci jàmbu la tooñ amoo rëfa yombul ne nit tooñ la def loolu la naqay mu neex la ni mu neexe ndey ji saabu doomu mu tojal ne ku ko amul rek amoo rëfa mu ni kooku di kenn du la tifli nga xaatim ko te Serigne Cheikh nee na jaan ci programme yàlla la bokk wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in fa minhum man yamshi ala batni ne jaan la jëkk tiitaroo kii diriku ci biiram te ne ki ay tànkam doxul su ko yàlla joxul aw yat xale yu réew yi la jël ko mu ni moo tax jaan programme yàlla la mu boole ko ndox moo xam ni léeg-léeg mu jaawale tànku borom tool bi nag ak tànku jaar ji boole ko ne cap yi am tànk yépp jóg mu ni waaye boo rayee jaan ji ni damay bañ mu lor nit ki nit faatu ci ne nit tifli la rek nga dem xaatim ko ne jaan nga booy dee di fay yàlla jaanam jaan nga déggal وهن الذي فالله يؤتي لنا المنى سنگ بيت مدينة ولو لا حقا لا يكون فتيل وهن الذي قطب عزيز مطهر رؤوف رحيم شافع ووسول وصف سيدي حاجي مالك دفل ñu ni Maodo Bakar rek dara ma mu ni taalif naa taiya taalif abada borok muy 63 abiyat tolloog at yi mu dund moom yonent bi 569 la gane àdduna ba 632 muy 63 ans Baye Mbaye doon ne damaa ñëw fekk soxna astukan rankoñam wat ne man ko soxna si lu xew mu ni Ibrahima Mbaay mu bëgg ma Serigne Babacar moo demoon Kaolack gàmmu di ñibbi Ndakaaro accidenté ci yoon yi faatu moo jur Moustapha Mbaay mii way yaa leen gën moo ko jur waaw keroog la ko soxna asukan ni Mbay boo amee néew jàngal ko fatiha salatul fatiha juróom benn fukki ixlaas ak ñett mu tolloog at yi yonent bi dund yàlla na ci yonent bi ramm ko waaw 60 Maodo ni maa ngi jël nag bahrul basit taalif xilaasu zahab fii siirati xayril arab muy junniy abiyaat juróom fukk ak juróom ñaar di fanweeri bunt seen maam Maodo liggéey ko ci ñaar fukki fan ak ñeent te teewu ko jàngale bu xëyee 9 heures jàngale ba yor ba 2 heures jàngale wat ba 4 heures teewu ko fay gan yi teewu ko bu guddee mu naafila ñaari rakka fatiha xaaju kaw fatiha xaaju suuf fajar jot mu julli ci waaye def leen nii ci borom parasol moo tax Serigne Babacar ni ko li nga wax sang bi ci Madina yéem na ko weex yéem ko ñuul yaa man ata bi xilaasi faayiqin duraran ay baay qad jitama yujibu sudana wal xurara yow baay زينت مزنا على خير البرية من أي باي قد أنزل الله في أمده سورا أي باي سجيجو خمخمجي تفسجي تلقايم وبحر علمك يكفي الناس ساحل يو باي سيان في قريب بعيد شمرا أي باي يا جل جنقو خمخم ما يكو خمبانو جفي أم أنت أتقنت أكملت الجميع وقد يوباي أنكحت من عمل علما كفنت شراي باي هذا كتاب نفيس
قد جمعت لنا يوباي فيه الأحاديث والآيات والسيرة يوباي إنه إذا أرى دلعوا نشأتنا أبانا من نوري نورنا بالأعلام وصلي يا إلهي وجعلنا أبدا على محمد على المختار في الاقتدام موتا سيدي أحمد سار دفوري موتا خليل mbayaanu doy ku nekk sañ na ko bakka rek dara man yaanu doy doo seen moroom mbayaanu doy Seydi Aboubacar bakka rek dara man yaanu doy doo seen moroom xalifa di jiddu siyaa ngi baw doo seen moroom wane ngay meloom jëfe ngay salam doo seen moroom wane nga ay meloom jëfe nga ay salam doo seen moroom wane nga ay meloom jëfe nga ay salam doo seen moroom mbay l'islam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor duniya ak yëngoom jëfe woo meloom doo seen moroom mbayaanu doy Seydi Aboubacar bakka rek dara man yaanu doy doo seen moroom mbay l'islam bi yaay ki ko yor tariqa bi yaa ko yor duniya ak yëngoom jëfe woo meloom doo seen moroom waay mboolem ku baax josil la bay def li nii ci xalifa mboolem ku baax josil la bay du seen bakka rek dara man mboolem ku baax josil la bay du seen aram la kumba ca mboolem ku baax josil la bay faawa duwele ma ca gaay mboolem ku baax josil la bay du seen bakka rek dara man mboolem ku baax josil la bay du seen aram la kumba ca mboolem ku baax josil la bay faawa duwele ma ca gaay mboolem ku baax josil la bay du seen moroom bay mbay doon nga ne yollante kon ku nu fii jëfal am pay ni moom ne ku jëf ci mbay sa pay du niil kaay leen nu jëf ne ku jëf ci mbay yàlla ak yeneen dana bëgg ci yow ak Cheikh ak Maodo si ñoo ko doyloo te moo ko jëf moo tax ñi tënku ci seen ndigal daa fonk mbay moo tax ñi roy sunna teew ci tool be seeni jëf waay mbay seedi tool bale la ba doon lori mooy liggéey xandoor bu demee sax ci waar bari bàyyi sa ngam nga xiti kël bu ko baam sa fee defu ñuy moroom daje bay nuru gaynde janab doo seen moroom waay nan yeewu xam ni bu la mooy sa ay diw jébbal ko ruur gu ko neex ni leen bay doo moroom ruugaay xutbum wara xasul ulaad def leen ni ci xalifa xutbum wara xasul ulaadul ma bakka rek dara man xutbum wara xasul ulaadul ma aram la kumba caam xutbum wara xasul ulaadul faawa duwele ma ca gaay xutbum wara xasul ulaadul ma mani mag ñeeg ndaw ñeeg góor ak jigéen ku ci sopp Ababacar jógal taxaw ñu màggal xutbum wara xasul ulaadul ma mani mag ñeeg ndaw ñeeg góor ak jigéen yéen ñëpp ne la nii seeni loxo ci xalifa xutbum wara xasul ulaadul ma gëm say mbir te yaakaar say ngëneel kii mooy docteur Batin yàlla fajal nu aajoy docteur Batin yàlla daqal nu tiise docteur Batin waaw ci barka xalifa docteur Batin yàlla man nga loolo docteur Batin waaw daqal nu tiise docteur Batin yàlla fajal nu aajoy docteur Batin yàlla fajal nu aajoy docteur Batin waaw ci barke xalifa docteur Batin ku fa dem ba ñaan dootoo fa géej mooy central dynamo bi yaa ko yor ko ci daal bale waay lampam sunaago dal di fay doose sunu daayira yeey mandarga quartier ku daal bokki njaara daayira yeey mandarga quartier ku daal defe du nu manki rappel na dem
siyaare ji may borom yàlla nee na Mamadu Abdalaay dooseey morom nabi nee na Cheikh Tidiane Chérif dooseey morom Cheikh nee na Maodo yaa ma doy dooseey morom Maodo nee na Khalifa yaa ma doy dooseey morom Maodo nee na Khalifa yaa ma doy dooseey morom loolu moo di lan walidaka qaala lawul imaam muakkidan udita sirra qiyadatin mahmula wa warista minni ma yahudu musajjalan li riwayatin wajraayati tasjiila ma yaa doon Cheikh Tidiane Chérif léegi ko yéene ma yaa doon Cheikh Tidiane Chérif léegi ko yéene abdu nee na Mansour yaa ma doy dooseey morom ni ko bushrakumu Mansour qad wallaytumo siral xilaafati mawrida ram'aani abdu nee na Mansour yaa ma doy dooseey morom kon nag jafandu leen ci mbay jafandu leen ci mbay waaw jafandu leen ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay xutbu baa ngi nii Xalifa Babacar xawsu baa ngi nii Xalifa Babacar fardu jaami'u Xalifa Babacar kooku moo di kan Xalifa Babacar jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu raw ci mbay jafandu raw ci mbay sëñ Mansour Sy ne jafandu raw ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay Cheikh Tidiane Sy ne jafandu raw ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay sunu baay Abdou ne jafandu raw ci mbay jafandu leen ci mbay jafandu raw ci mbay sunu baay Abdou ne jafandu raw ci mbay Khalifa Babacar jafandu raw ci mbay yamu dinkaane woon jafandu raw ci mbay moo di diine ji jafandu raw ci mbay ak tariqa bi jafandu raw ci mbay fonk métier yi jafandu raw ci mbay fonk daayira jafandu raw ci mbay dem siyaari bay jafandu raw ci jawaay nanu siyaari mbay siyaari dabba siyaari mbay jaree nanu siyaari mbay siyaari Mansour siyaari mbay kutubu baa ngi ni kawsu bee di Cheikh Seydi Aboubacar Bakar ak Lama yaa nu doy doo seen moro kutubu baa nga ne xawsu bi di surtout faawaat bi wele ma ca gaay bañ pend Malick Sama yaa nu doy doo seen moro